judo burine bay mangi ñoo dem marché bala ñu ne ba lo bëgg ma togal la man lu ma bëgg nga togg dar dar ñoo rek na wa jeyna ba wo wax ji sofé cousine bi nga jëm bala ma daj la arrêt du xamoma du gal nga na jeyna ba wuyul toujours dame encore dame néna la jeyna ba cousine nam la doko baye mu jaar dafa jé wax ju bëri ji juma cham nak bu taxawé tankam kër gog direct ma ko fa yobbu tax dara dafa for kër bayam la cioli nak lima taxa juk sol sama dal bi ñew pour régler ko moy xam nga jaga cham bu baaxa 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 baax xam nga ne cioli bu ci jaga cham joté se seyu dom joju dina yëngatu juma cham bay giir ñi andalu mala giir ñi bugguma giir ñi bugguma nga sey ak ñom bugguma nga and ak ñom ni day and ak nawlem ma gis ma ande geen ni nga may telal ay borom Jakarta wax nañ mako te kimako wax lu ko leer la ci am wa kan mo la ko da ngay dem sen keur ay papa yow mi ya ma gis yor ma yere may dem di setu wat ay keur buguma luma betti de sa tank bu deugut fofu nak sama dom day soga sey bu ko andi ben problème sa famuy sey ndax suñu naw leer nekkal est ce que ya ngay deg yow yara watal na baye juma ci am ma baye len am ko baye ngoko baye lol dina rek la mak yow sorom li nga ni len la toroxal ko bam na tot te mom ci keur la genné mais lan ngay wax ni yow kan moko dak sa wa keur ñoko dak dak comme ni ñi daké xaj mamé wuy ma fi juma ci am kan mo la daké yow kan mo la dak mar lol man la concerné lo ci wax yow nga dem fa ñu dak la duñ ko ko wax bam dem ko man la concerné bu ko wax mais attendez mayma yow maré mo la dak wala kan mo la amina mo la dak wala kan mo la dak kan du yow teug kharamat ndjay bi ya ma fi wuta sens interdit bu nga ñëw suñu kër ba légui la suñu kër delu gannaaw yow li la la amina li nga ma wax ci bu ma ko waxati mo nus la ba nga du ñena ba essayer pour voir bété ce soir à partir de 19h30 sur YouTube Even Prod Sénégal. Bitte, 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 bitte.